sëñ Moustapha dafa am double casquette gis nga ñun ñii di wax ci politique gis naa ko ci seen question yi bu doomu daara ak politique Sénégal dañoo gaaw a fàtte dañuy tàmbali ñun Sénégal ci 2000 wala boog 1960 te dafa jiitu loolu naka jekk nitu diine yi ma fa nekk ci Sénégal ñoom ñëpp nitu diine yu politique lañ mais ci façon politique bu noble façon politique bu rafet façon politique bu taxaw défendre réew mi am ñoo xam ne daanuñu ànd ak état bu fekkee état dafa jàdd yoon Senghor xam na ci dara digganteem ak Serigne Cheikh Mbacké digganteem ak Cheikh al Islam Aj Ibrahima Niass digganteem ak ki nga xamante ne nii mooy Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum biñu demee ba war a àndaat ci politique ñu àndaat ci politique sëñ Moustapha loolu la doon sëñ Moustapha si sëriñ fii nekk ci réew mi te yëngutu ci wàllu politique ak di ci wax ku ko gën a sonn ci procès bi amul waaw parce que dañoo allié woon mu dugal ci loxoom jàpp ci am na jamono joo xam ne cérémonie am tàntam mu toog ca di wax waa Pastef ñëw mën a toog ci tànt boobu bari na tànt yu ñu bëggoon a toog ci réew mi te yombewu leen woon noonu mu soutenir leen ànd ak ñoom jàppale leen politique nag moo am ay léeg-léeg ay yoo xamante ne ay dugg ak génn la ak ay haut ak ay bas mais loolu yëpp dafa am lu ko gën a féete kaw mooy liñ bokk muy Sénégal man intérêt boobu mooy li gën a rëy ci man Serigne Moustapha biñ ko seetee El Malick seetiwu ko woon en tant que kuy seeti chef de parti pur wala koo xamante ne leader politique la mais da koo seeti en tant que kilifa diine ci réew mi jiite mbooloo mu baree bari am xam-xam am expérience Diallo ma wax la benn wax boo xam ne sëñ Moustapha wax na ko keroog président El Malick voilà waxaale ko ñëpp mooy dafa wax ne dañuy wax ne nguur ki ci toog ci sées la toog sées sëñ Moustapha ne déedéet toogut ci sées ci benn branche la toog benn branche nee na branche bi côté bii ay noonam ñoo ci toog ba fees côté bii ay soppeem ñoo ci toog ba fees mu toog ci digg bi nee na effort yi muy def pour seere ay soppeem effort yu toll noonu yu ko doublé war na koo def pour seere ay noonam parce que ñoom it buñ bàyyee balance bi daanu bi mu waxee loolu ma ne ko Simaali li nga wax nii xikma la boo xam ne ku ko dégg da ngay yëg ne Sénégalais yëpp ñoom nga jaboote Sénégalais yëpp ñoom nga yilif mu dolli ca wax nag cofeelam gum am ci président de la République sëñ Moustapha ne wax ne nit da nga koy jàpp ci benn fes mu ne président El Malick damaa seetaan président de la République mu julli ji ci mosquée omarienne genn góor di jóg bi xaw a yeex président daw aw ko di ko yëkkati sëñ Moustapha nee na fes boobu dafa dugg ci xolam parce que dafa yëg ne kii ku am yërmande la ku am yërmande bay gàttandu nit di ko jéem a yëkkati kooku doo bàyyi Sénégal di suux ci say loxo ma gëm ne kon ñun ñuy politique ñun ñëpp benn lañ man de li ma jàpp man Mbacké Sylla ci wàllu diine wàllu politique yëpp mooy Sénégal mën nañoo sorente di ŋàññente waaye buñ jegee ñun ñëpp benn lañ buñ jegee ñun ñëpp ñoo bokk lu ñuy waxtaane ñoo bokk luñ bëgg ñoo bokkoon ndoo dooni xarit gannaaw bi nga seetaan vidéo bi ba pare ñu lay ñaan nga bës fii ñu bind j'aime bu fekkee gën ci chaîne bi nag bësal fii nii ñu bind s'abonné après nga activer cloche bii nii mën nga tamit wax sa xalaat fii nii si commentaire yi lii nag doo ci fay dara te dina tax